أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديم وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe bi kon ñu dikkaat ci Ad-Diinu Nasiha ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen jox leen kenn ku nekk wàccuwaayam di dikk ci Diinu Nasiha ci bisu xasida bi nga xam ne moom la ñu jub di ko waaj muy le 25 décembre ci daara Touba Zingoña ñuy dikk di fàttali rek li nga xam ne moo nekk ci xasida yi donte fàttewuñ ko waaye fa dakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin sëriñ bi ci boppam moo wax ne booy jàng sama xasida yi te sellal ko te wormaal ko te jublu ci lan ci jublu rek danga ko ci am incha allah nee na suñu borom def na loola kon ku ci bëgg àdduna danga ci am àdduna waaye ku ci bëgg àlaxira danga ko ci am waaye ku ci bëgg it am koom danga ko ci am ku bëgg ak wér danga ko ci am ku bëgg loolu sëriñ bi moo ko bindee boppam ba tax na mi ngi wax naan ca boo demee ca saana ilahi kataballahu tabaraka wa taala anna hadihi qasida ahabu ilayhi subhanahu min kulli qasidatin wa yazharu dhalika aljami alalamina fi lxaali walmaali anna hadihi qasida حزن حسين لقائلها عن الشيطان رجيم وعن كل عدو ظاهر وعن جميع مكاره الدنيا والآخرة وعن كل شقاوة وعن كل مفسدة dafa wax ne kataballahu tabaraka wa taala suñu borom bind na waxin la nee na xasida gi day moom la suñ borom gën a bëgg subhanahu wa taala ci mboolem xasida yi te feeñal na loolu ci mboolem àdduna sépp ci lu teew ak ci lañ fan jëm kon xasida gi nag xisnun xasinun la xisnun kaaraange na xasinu guy kaaraange guy kaaraange ci kan ki nga xam ne moo koy jàng ci lan la koy aar ci seytaane waaye dana ko aar ci béppam noon ci zahir waaye ak képp koo xam ne da koy day pexe monti tan ci àdduna ak alaxira nee na xasida koy aar waaye da koy musalit ci texee di ak kër lépp lu yàq nag lépp yàq dana ko ci musal kon sëriñ bi moo bind loola di wax ne kon lu bari la waaye wax na ba tey na anna hadihi qasida ahabu ilayhi subhanahu wa min xayrihi quran wal xadis moom moo gën lu dut alxuraan xadis moom moo ko gën daana anna hazi qasida qaimatan maqaama gazawaati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na taxawaay mbooleem xeex yont bi def rek tuyaaba joojee xasida gi taxaw na ko kon njariñu xasida yi kenn xamul toll te loolu suñu bi ko bindee boppam kon xasida nag gu ci nekk nag am na lu ko tax a jóg ndax am na ci weer yi yoo xam ne sëriñ bi weer wu nekk rek dafa am xasida yu mu ciy jublu te loola mooy la ca gën sëriñ ndax sëriñ bi dafa tànn na ca weer yooyu am yu mu cay def nga xam ne yooya mooy la ca gën boo ko dee jàng ca jamono jooja salaatu sitta bi matxi sitta taati batta maati saa yi kon sëriñ moo bindal juróom benn weer yi da ciy tagg yoon bi sallallahu alayhi wasallam loolu lay def sala da ci julli yéemu di ci tagg salaatu sitta muy juróom-benn bi da ci julli ci yonent bi waaye bi mat sitta juróom-benn bi ko ciy tagg kon nag loolu day wane ne kon xasida yi am na weer wu nekk yi nga xam ne da ko cay def bu dee xasida mat yi mi ngi dem la dal rajabin baxda mooy tabaski gën a bari ba tabaski rek mi rajabin ila intihaay sil xijja loolu la def hadiyati kiltahuma hujja nee na nday koor ba tabaski lan la ci def matxu la ciy def min rajabin ila intihaay sil xijja hadiyati kiltahuma hujja loolu kon mooy xasida yi nga xam ne matxu la boo demee ci xasida yi nga xam ne nag salaatu la
ci weeru tamxarit lay tàmbali ba ci maamu koor mu ne hadiyati min al muharrami ila xibbal jumaada liya tutibal ilah. kon loolu sëriñ bi moo ko bind boppam lenn lu nekk nag am na ay njëriñ xasida yi. tey boo jëloon tey jii fastajaaba lahum muy xasida goo xam ne ñu bari miin nañ ko xam nañ ko, dañuy wax ne boo ci fase yéene ko day yokk xewal di wuññi njàqare moom fastajaaba lahum. gis ngeen sëñ Saliou dim ko fonke woon. boo demee ci muqaddimatu am daa day yokk xewal moom ak mbégte. kon yooyu nag xasida danañ wax ne lii waaye nag la ko tax a jóg dëgg-dëgg mooy yomal xiyaam mbokk yi. li ñuy gis fii lu néew la, loolu tax ko jóg. danañ wax njëriñ yi benn bu nekk waaye nañ xam ne loolu tax ko jóg nag. kon ki koy jàng da koy jàng ngir jëmm yàlla ji, ngir sakku ëllëg tiyaaba ju rëy. bu ko fee dana ci am adduna dana ci am alaxira, waaye bu ko jàng ne ngir ne lii tax ma koy jàng loolu dafa gàtt war nga weesoo. kon ñu xam ne ëllëg moo ko tax a jóg moom xaside yi. loo ci gis nag ci àdduna mbégte rek lay doon, xéwal lay doon, sante ko yàlla te nga farlu ci xam ne gisoo dara lay njariñ la lu na ëllëg yow man xam jege gis sa njariñ la. kon sëriñ bi moo defal xéwal woowu rek. te am murit nag la mu gën a yittewoo njariñu mooy ëllëg, moom la gën a war a soxloo. kon yi ñuy wax nii nag moom tax nga ne naa ko def ngir loola, def ko rek ngir jëmm yàlla. waaye dañ la xamal rek yii am na ko. boo demee ci muddu xayaat yi day tax a gudd fan. ibn abdullahi day musle ci seytaane ak rab ak jindeeg yu demee ni ko noonu. mumitu day toroxal ab noon di ko alak di musle ci aw ay. fa buxital lazina kafar day nooyal xol boroomu kañaan day musle. boo demee ci xasida waccaxal jamee sax bi day musle ci dugg kaso. yii ñu wax nag bu ko nit ki jàng rek ngir loola déedéet, da ngay xam ne rek àllaaxira ko dox a jëg. boo ñëwee ci waxaani xafiisun moom sëriñ bi moo ko wax boppam, wallahu yaxsimuka min annaas, mooy suñu borom moom mooy musal nit ñi. boo demee ba ci xasida nag ma ngi cay bind di wax ne xawli wa tuxyi wa tutawil umri bihi fiika wa fii sallallahu taala alayhi wa sallam amin ya rabbal alamina. waj'al hazi qasida allati axastuha minhu isnan min xusunika allati man daxala fi waxidin minha amin min adabika wa makrika abad. wa barik li fiha wa li kulli man xafidaha aw xamalaha barakatan taqi kulla suuin fi darin abad. kon xasida goo xam ne ku koy jàng kaaraange la mbokk yi, te dafay guddal aw fan, day guddal aw fan. mu wax ne kon na nga def sama xasida gi muy kaaraange koo xam ne day aare. képp koo xam ne tabbi na ci rek na nekk koo xam ne da koy aar. mu nekk mucc nag ci mbugal boo lëgee ak i pexe ba faw. képp ku ko mokkal wala nga takk ko da nga am barke boo xam ne dana la fegal lépp luy ñaaw teef ci àdduna ak ca laaxira. kon loolu sëriñ bi moo ko def xam. xasida am dax yëpp nag boo ko dee jàng moom dafay waral ak daanu. lu mel ni que xasida salawaati nag di ko baril dana waral dolli aku sàmmoonteeg ndigal suñu borom yi. sëriñ Abdou Khadir Mbacké waxoon na ne jaalibatul maraaxib day joxe mbooloo te it day tarbiya nit ki ba mu am ab yar. xasida asmaul ahlul badr day tarbiya nit ki. rabbi ma yasrahu day taxa féete kaw ak noon. allah inna nii usni ala xayri minhu day alak ab noon. nuuru daaray ni day gax nit ki ci jaamu yàlla ak sopp yàlla. yii ñuy wax nag yu am la boo ci kaw pas-pas. mat la ba faw seynu
moom it noonu day joxe ay xewal, day tax nga sopp yàlla ak di jaamu yàlla, te it kaaraange la moom it. matlabu shifaa yi day faj lépp xol bu ràgge ak yaram, muy ñaari jàngoro, muy jàngoroy yaram ak jàngoroy xol, moom it boo saxoo moom te sellal ko dan la ko defal. mawaahibu naafi' day joxe xewal, sabu taq yi day joxe xewal, jazbul xuluub day yokk ak ngëm ak cofeel ci lu baax ak mbégte mu sax dàkk. mafatihul bishri day fari bakkaar ci nit ki ba mel ne kuy doog a juddu. xisnul abraar day aar doomu aadama bi ci lépp loo xam ne lu koy andil musiba lay doon. du'aal kabir moom it day aar nit ki. mafatihul bishri comme yëpp nga xam ne ni ñu ko waxoon rek moom it ak mafatihul jinaan ñooyam, day yokk wërsëg ak mbégte. tufatul awa ak tawbatul nasuux dañuy fari bakkaar, di yokk mbégte, di ubbi ci lu nëbbu. jaawar ni ko waxoon ku ko bokkal duñu la laaj ci bàmmeel. min al lawxil mahfuus ku ko mokkal duñu la laaj ci bàmmeel. min al xaq jaal xaq ku ko xool texe. inna abdullahi day musle ci lépp. siddiidi day musle ci yu bari. wakaana xaqan day joxe xewal, day kaaraange nag. wala xadda karam naa day joxe xewal, di wuññi njàqare moom it. mbokk yi ay junj la yoo xam ne waxam ne la ko ci tàmbali ba li tax ñu koy tudd nag tudduñu ko ngir nit ki di ko jàng ngir loolu. ak jaamu yàlla la goo xam ne sëriñ bi wax na day li ci nekk njariñul adduna ak alaxira. ab jaam nag day xool njariñul adduna ak alaxira. boo jiitalee jëm yàlla ji rek alaxira adduna day ñëw, waaye soo jiitalee adduna yi kese nag adduna ngay am. kon nag ab julit day bëggu kawe bu bëgg suufe yi buñ bëgg yu suufe yi. kon mbokk yi xaside yi ñu ngi noonu, kon nañ ko gën a fonk, rawatina bis bi ñu jëm na ko ñëpp fonk te am pas-pas te def ko ngir jëm yàlla ji, ngir liggéey Sëriñ Tuubaa. kon mbokk yi ñoo ngi taxalu foofu di ñaan suñu borom defal ñu tawfiix, defal ñu ak nangu, te def ñu dëgg-dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa ci barkeeb maam Cheikh Ibrahima Fall. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.